Assalamualaikum, man Profesor Musa Seydi, man may wax ak yeen. Tay ñu bari dañ ma wo, dañ ma laaj ci mbiru lunette yi ma wax ci émission bo xamne ma ko doon def ci ben télévision ak ben radio. Lunette yi ñi koy soxla moy ñi nga xamne ñu ngi jakarlo, ñi nga xamne dañu fièvre di saxat wala di tisolé. Té même su boba lunette yi soxla deug deug ay lunette spéciale luñu wax lunette de protection koku ñepp mënuñ ko am waye ci contexte bi ñu nekk nga xamne contexte port de masque généralisé la lunette yi normalement sa suñu topé li ñu digalé kenn duko soxla parce que képp kuy saxar wala di tisolé même so fébaré ci masque bi la yem kon du mëna dem ci bëtu kenen may profito ci léral bi nak di wax né comme jangoro bi da fay jaar ci bëdi di jaar ci bakkan bi di jaar ci gemiñ gi su fekke woruñu ne suñu loxo setna nañ moytu jël suñu loxo diko tek suñu beut wala suñu bakkan wala suñu gemiñ nañ raxasu toujours ak sabu mo gën lepp suñ ko mënul ñu utiliser solution hydroalcoolique bla ñuy laal suñu kanam jara ngeen ñu